de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. xibaar yi fii ci UCAB FM. Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu daal leen jàmm ci rajo ak ci télévision UCAB xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fës ci xibaar yi bokk na ca fondation Soxna Bali Mbacke Mountakha bi nag ci 2019 ba léegi ba ñu ko tàmbali ñu doon rek joxe ay ndimbal mu doon ceeb ak sukkër ñu ko doon jagleel daara yeeg ñenn ñi nga xam ne ko itteewoon na ko lu jëm ci wàllu dañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. daayira Muxaddamatul Xidma foofu itam ay kilifa di fa ñëw di fi indi li nga xam ne kon moom di seenu jàppale professeur Daouda Ndiaye ma nga foon fa la ndogoo ni ki démb waaye itam lu jëm ci wàllu wóole kàddu yëkkati nañ ci dikk gën koo yaatal ñi di communicateur traditionnel ñoom itam doon géwéli dëkk bi ñoom itam ña nga foon ne nag fas yéene dugal seen loxo ci wàllu ko liggéey bi kàddu yu fesal nañu ko ci lañ ci dikk gën ko yaatal. Njaareem moom coowal suuf moo fa juddu loolu nag ginnaaw 2016 ba léegi nag coow laa nga fa Ousmane Mbacke Ndiaye ma nga xam ne kon moom nag kenn la ci conseil municipal fa nekkoon moom nag Ousmane Mbacke Ndiaye moomee ma nga yëkkati ay kàddoom ne nag mbir mi fa mu nekkoon ba léegi daanaka dafa tàggatéem bi amul benn jéego bu ci am waaye nag fukk ak ñeent ñoo xam ne ay kilifa lañu seen loxo dugg ci loolee ay kàddoom danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi ba tey danañu àddu itam jëme ci wàllu ko taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci wàllu ko koor geek wàccaay wi ak itam waxtaan yi xam ne ko ñu ngi koy faral di am njaareem jot nañ fa amal nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne ko nemmeeku nanu ko ca reportage bi tey nag ki di Moustapha Ndiaye ma nga ca garage yu Touba ba ak rond-point bu Mbàkke lu jëm ci jaaykat yooyu ak client yi nanu dundee koor gi mooy reportage bu bees bi mbokk yi lii mooy li fi doon ay xibaar jàngut baay Cheikh Amar moo ko na këmmal ne surtout ñu di koy ci faram-fàcce gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii ci UCAB FM. Pape Cheikh Mbaye. Pape Saer Mbaye moo farawa ci àddukaay gi machine bi Cheikh bi yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen koy dégloo ci bande FM bi internet bi www.sunfm.com télévision UCAB man ngeen koo seetaan jamono ji itam ci internet bi www.a2itv.net bu leen neexee itam ngeen dem YouTube bind UCAB TV live. tey mbokk yi di altine fukki fan ci weeru tubaab di weeru avril atum 2023 dëppoo fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru wolof di koor ci atum ji nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaa gi waxtu yi jamono ji mbokk yi ñu ngi ci 14 heures di ñaari waxtu yu toftal fanweer ak ñeenti simili xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam daaru alimul xabiir xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doon rek ak lu soxal lii di wàllug journée sociale doon bisu dimbalante bu kuréel gi nga xam ne kon moom moo di fondation Soxna Bali Mountakha ñoo ko doon amal mu doon taxawaay boo xam ne nemmeeku nañu ko ca ñoom nag kilifa yi jot nañu dellusi ci liggéey bu amal nañu ko 2019 la ñu tàmbali woon ndimbalante yooyu la ñu ne nag lañu bëgg rek mooy ndóol ak néew du doole yi kenn ku ci nekk rek ñu fexe ba taxawu leen ba nag taw feex man ci am procès yi ñu ciy naaloon itam nee na njanga ca Serigne Cheikh Lo Diop moom nag doon kenn ci kilifay fondation Soxna Bali Mountakha leer yi jot na ko faa def ñu teewlu ko ci micro Ndaye Samb Gueye. depuis 2019 ba léegi nii ñi ngi def journée sociale ci turu fondation Soxna Bali Mountakha Mbacké ren nag ñu ñëwaat def ko comme ni ñu ko daan defee ñëw dajale lu am solo lool ci lim bii nga xam ne gis ngeen ko ci ay denrées xëy na sax dañuy bëgg a bañ a tudd lim bi di tudd chiffres yi loolu lañ ci doon waaye lépp lu ñu doon def ren dañ ko yokk ndax gis ngeen lii fi ci ay ceeb suñu ginnaaw loolu lañ fas yéene séddale ko daara yi séddale ko néew gi doole yi te it li ci ëppaat solo mooy am na benn conteneur boo xam ne dafa indi ay conteneur boo xam ne ay matériel médicaux la ma nga ne la suñu kanam te it matériel yu bees tàqale yu kenn mësul utiliser Suisse la jóge ñëw mu nekk matériel bu bari lool dañ ko bëgg aussi jàppale ko jox ko hôpital yi ñu ko moom loolu lépp nag fondation bi def na ko te xeeb ko lool bëgg it ñëpp ñaanal ko ba lii mu continuer ba déwén ak jàmm bu ñu fa dajee ñu defaat lu ëpp lii fondation bi daal na ñëpp xam ne li mu bëgg mooy bis bu ko amee kattanam fii ki dëkk bii képp koo xamante suñu borom def na la ngay néew ji doole dutoo jàmbat kenn fondation dana fekk fa nga nekk jàppale la ci lépp lu bëgg. li ñu indi lu yees li jëm ci askan wi mooy lépp lu ñu doon joxe ci ndimbal yokk nañ
te jàpp nañ ne ñun fondation Soxna Baali Muntaxa ñun li ñu ëppal solo mooy wut ndimbal jox ko ñi koy teewoo kon ñun suñu bilan mooy am nañ loo xamante ëpp na lañ joxe woon indiwaat joxaat ko néew gi doole yi indiwaat conteneur boo xamante ay matériel la def yu matériel médical yoo xamante moo tuddoon lim bi lu mu néew ëpp na 30 millions conteneur bi donc ëpp na loolu ñu jël ko bëgg ko jébbal ñi nga xam ne ñoo koy teew fondation bi jëfam weesu na Touba sànq wax naa ko fii ne bëtt nañ ay forage yoo xamante ne bi génn na Touba mën naa ki cité Mbul mën naa ki cité Mexe am nañ ko jumaa bu ñu koy tabax mën naa ki cité dëkk yu bari fii ki Touba liñ fi def moom kenn mën ko wax daara yi dem na ba Saint-Louis dem na ba Kaolack dem na ba Tivaouane 14 régions dem na ba Koki dem na ba Porokhane kon loolu génn na Touba kon fondation yu jëfam foofu la toll dafa bëgg bu ñu ko manee bu déwénee 14 régions yëpp ku ci nekk am sa cër ci fondation suñu diggante ci nguuru Sénégal mooy sant bu baax a baax son excellence président de la république ci nim ñu taxawoo ndax ku ne xam ne fondation décret présidentiel moo koy def moom moo jël décret am créé fondation bi ku ne xam ne fondation dafa soxla accord de siège moom moo joxe ndigal ci ministère des finances ministère des affaires étrangères ñu joxe ñu accord de siège kon loolu amuñu ak payam loolu lépp mënaluñ ko suñu bopp bu ñu ko defalee kon lépp lu ñu ci am ci moom lay delluwaat projet mi ngi en cours lépp lu ñu la waxoon ne suñu projet la muy centre de féminine bi ak centre de formation professionnelle ak daara moderne bi lépp mi ngi en cours xëy na nag ni ñuy doxee mënut a gaaw parce que projet dafa bari lool dañu bëgg lu ci nekk ñu def ko ndànk-ndànk waaye li ñu la wax daal bëgg nañ lépp lu ñu la wax ne la suñu projet la incha allah dinañ ko réaliser. tey ndimbal bi li toll ci famille yi lu mu néew ëpp nañu ci daaray alxuraan yi ëpp nañu 200 daara tey bëgguñu aussi di dimbale nit di ko jox benn saako dañu bëgg ku ñu jox ndimbal nga dund ci ay weer. léegi sama ginnaaw 5000 sacs de riz la xanaa 5000 sacs de riz tey yow boo doon évaluer xam nga ñaata la parce que bëgguñu tënku ci ay chiffres mais léegi suñu gannaaw 5000 sacs de riz la. léegi suñu ginnaaw ci ay pâte macaroni 100 sacs la léegi suñu ginnaaw ci ay couscous 60 cartons mi ngi fi couscous macaroni carton yi ndaw 100 cartons mi ngi fi suukar plus de 500 gros mi ngi fi ëpp na ko léegi nag loolu ci xayma xam na ngeen journaliste moom da ngeen bëgg a toujours lépp ngeen lañ bët ba mu sës waaye ñun ren da ngeen bëgg ngeen nangul ñu loolu rek li ñu doon def daal doublé nañ ko waaye dañoo bëgg a tënku ci loolu bañ a joxe ay chiffres. fondation bi xeex ndool ci la dëkk tey loolu la bëgg bis bu taxawee ba taxaw dëgg dañu bëgg fii ci dëkk bii bu fi ndóol amoon 100 ñu réduire ko ba 80% nga xam ne tey ndóol dina fi néew lool xëy na sax ndóol jeex fi du yomb waaye danañ ci bay sunu waar ba tey ndóol wàññeeku. loolu doon kàddu yi nga xam ne kon ñu ko doon yëkkati moom Serigne Cheikh Lo Diop bu fondation Soxna Baali Muntaxa ñi nga xam ne kon ñu ngi doon taxawu rek ñenn ci néew di doole yi waaye itam ñenn ci daara yi ngir rek bésub ndimbalante boo xam ne kon dañu koy def at mu jot di fàttali ne liggéey bi ñu ngi ko dooroon na ci atum 2019. ñu wax ba tey ci leneen doon taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci wàllug lii di koor geek taxawu bi daayira Muxaddamatul Xidma ñoom itam di ci taxawu bés bu nekk ñu amal ay jotaayu waxtaan di ay conférence waaye itam di jox ndogu ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wi foofee ci jumaa ja mu doon liggéey bu nag kenn ku ci ne yaa ngi cee bëgg a dugal sa loxo communicateur traditionnel yi ñoom itam demoon nanu fa saafonte ji ak kilifa yi daayira Muxaddamatul Xidma waaye itam jël fa dogal ne daal bëgg nañu li ko doore tey lépp loo xam ne kon ñu ngi koy for ci seen i jiba muy ruus ci ñoom ñu koy dajale ngir rek bu ñu tollatee ci weeru koor ñu indil ko waa Muxaddamatul Xidma ñu defal leen ko ci liggéey bi ci jotaay bu amal nañu ko fa kàddu yi taataan nañu ko ci leen ci jukki ñu teewlu ko. association communicateurs yi ci tubaab. géwél yi nga xam ne dañoo dëkk ak Serigne Touba ca dëkk ci biir dëkk bi ca doon. génn buum àndandoo di lëggéeyal sëriñ Touba ci biir dëkk bi moo xam ci lëggéey bu sëriñ bi woote la waaye moo xam lëggéey boo xam ne dafa nekk ci biir dëkk bi nekk ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ Touba dëkkeek sëriñ bi ñooñu nag ñoo ñëw ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci lëggéey bu tedd bu rëy bii nga xam ne ñu ngi koy lëggéeyal islaam waaye ñu ngi koy lëggéeyal sëriñ Touba ndax sëriñ Touba moom ba mu ne simaamul wara asri radallaahi fii yadi wamaarumtoo min maalikil xaadabil ani la moo mun bindee fi yëpp kon moo war a reeral ñëpp añal ñëpp ndogul ñëpp donte noonu la amee ca kaw suuf gi nag ngeen ci def loo xam ne nii ñëpp ciy teg bët gi mooy ndogu lii ngeen xam ni at mu jot da ngeen di dajale millions yu baree bari taalibe yi kenn ku nekk di ci jëf yoo xam ne nii ñu ngi koy biral am na ci yoo xam ne nii la ñuy jëf bëggunu kenn xam ko yéen ngeen koy taxawaay boo xamante nii rafet na sedd na sunub xol rëy na ci ñun ca ñun ñii nga xam ne ñooy géwali Serigne Touba amuñu lu ëpp Serigne Touba amuñu lu gën Serigne Touba suñ ko amoon it soxlawuñu ko
ki ñëpp bëgg a dëkkalit ñun moom la ñu am sens dëkk ak moom kon bu ngeen dee def liggéey bu rëy bi ñu dëkk ci biir dëkk bi ñu gis ko mu rafet sedd sunu xol moo tax ñu sàkku woon waxtaan ak njiit yi nga xam ne ni ñoo ci nekk kenn ci sëriñ Abdou Lahad Bousso ne ko kat daayira bi kat thème yi nga xam ne dañ ciy waxtaan gisoon nañ ci loo xam ne suñu xalaat joxante ko ñu wecconte ko ci sunu biir ñoom it ñu wax ñu luy seen xalaat ni bis sangam di fukki fan ak juróom-ñaar ci koor gi tombeek le 8 danoo bëgg yéen communicateurs yi mbootaay googu nga xam ne ni ñoo nekk ci biir dëkk bi ci njiitul président Modou Mbaye Ndiaye ngeen àndandoo def benn délégation ñëw ndogoose ak ñun waaye dikk wettulikook ñun ci waxtaan wi nga xam ne moom la ne waxtaane ci jumaa ji loola nag ci njiitul président Modou Mbaye Ndiaye nee na xolam sedd na nee naat yaakaaram dolleku na ndax liggéey bu rëy bii nga xam ne dañ koo jël boole ñu ci loola moom na ngeen am yaqin ni bis bu yàlla sàkk ñu ngi ci seen kanam ñu ngi ci seen ginnaaw moom mii rek barki démb wax naa ko sëñ Abdou Lahad barki démb bi ñu dikkee ci sunu conférence bi ñu doon woote da ci def ay ndogu di ko jox julli di waaye géer ñi nga xam ne moom lañu dëkkal ci biir dëkk bi dafa am xalaat bu rafet bi bu ma am ne ko ñun kat ginnaaw sëñ Tuubaa la nu am nanu fexe ba am nu ñuy def di liggéeyal sëriñ bi ci ndogu yi ba ma ko waxee xalaat ba ci saase laata sama kàddu daanu lani ma rafet na loolu ànd naa ceeg yow dinañ fexe ba wax ko loolu nag boo gisee ñii taxaw ci mbooloo mi sax jotaguñ ci waaye damay profité rek ci micro bii ma gàddu ni mboolem ñun communicateurs yi nga gis ñu taxaw ak ñi ñëwut ñooñu ñëpp bokk nañ ci mbootaay gi nga xam ne ñoo tënkoo fexe ba am aw kayit ngir bëgg a tege ci njàngalem dëkk bi bañ koo génn benn yoon ñooy profité nag ni bis ni ki tey fas yéene nan sol sunu dal fépp fu nu amatib cérémonie ak li ñuy génn ci sunu poos ñu koy dajale di ko def ci kenn kees saa bu nu demee ba koor gi jubati ñu dikk jébbal ko daayira Muxaddamatul Xidma ñu defal ñu ko ci liggéey bu tedd bii loolu moom laxasaayu nan di leen ko wax ci cadre président Modou Mbaye Ndiaye ndax Serigne Touba leen fas yéenee liggéeyal ci lii ab liggéey gënu koo kawe yéen ñi ñëpp Serigne Touba defar na seen maam ba noppi ca moom ku ci bëggoon a defar ak yàqu sax dootoo yàqu ndax Serigne Touba daa pare ci sa dereti maam kon bu ngeen laxasaayoo asamaaka ñun ñii nga nag nga xam ne nii sëriñ bi daa woote ñu wuy si woote bi di dëgg ñu yaakaar ci tey yaakaar ci ëllëg ci li nu gis tey li muy neex ëllëg a koy dàq kon loolu fas yéene noonu laxasaayu ànd ak seen yéen. loolu doon kàddu yi communicateur traditionnel yi ñoo ko doon yëkkati ci bi ñu demee foofee ci waa Moukhaddamatoul Khidma doon kuréel gu ñoom lañu dénk lépp lu jëm ci taxaw ak saytu jumaa ji waaye tam ci liggéey bi ñu ngi koy amal ci diiru weeru koor wi. keneen ku fa demoon doon professeur Daouda Ndiaye moom xam-xamam màcc lool ci wàllu ko bindu di gëstukat moom itam ma nga fa woon am na lool mbégte nag ci lam fa jot a gis rawatina jotaayu waxtaanee waaye itam teraanga ja nga xam ne kon jot nañ ko faa defal moom professeur Daouda Ndiaye yëg-yëgam ci ba mu demee ci waa Moukhaddamatoul Khidma ba mu ca noppee kàddu yëkkati na ko fa ñu àndoo teewlu ko. sant it ñi nga xam ne tey ñoo yore daayira Xidmatul Xidma ba nga xam ne sëñ Afia Bousso moo ko jiite. gis ngeen sama côté ñi fi nekk mooy sëñ Abdou Lahad Bousso loolu jagleel la jagleel weesuwul nga am bernde boo xam ne ci weeru koor nga lañ ñëw ñu tànn la ci tànneef yi ne la kaay dog si fii loolu amul njëkk amul prix bu doon lu ñu mën a jënd la nit dina ko jënd waaye loolu mënuñu ko jënd donc damay jàpp ne rek feddali kóllëre rek bi nga xam ne moo dox sama diggante ak waa kër gi loolu ma koy sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Touba ndax li ma fi gis tey ànd seeg samay mbokk ñu jóge Dakar ñëw gis nañ ne tawfeex la déglu nañ fi conférence boo xam ne sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wudud moo ko doon def mu ci waxtaan jàngatu sëñ Touba ak jàngatu àdduna ak jàngatu lépp lu nga xam ne tawfeex la ak diine la muy conférence bu amam solo boo xam ne damay ñaan ñu nekk koo xam ne daal yàlla mayu la chance nga fekke ko nga xool ko ci télé internet yi nga seetaan ko te di wax ne daal li ma fi gis moom ci conférence boobu rek wane na Touba ñàkk fee ñëw ci weeru koor gi du lu gën daal ndax loolu bu doon loolu rek la day na koor gi ma jógeti fiit gis bernde yi ndax weer koor ñëpp xam nañ ne ndimbalante la ci yàlla di xaar ci jaam yi waaye li ma gis fii ci Touba tey xamoon ko nag bu baax ndaxte nag loolu ñëpp xam nañ ko waaye day firnde rek beneen bu firnde bu wóor ndax ne tey li ma fi gis ci wàllu xéewal ci dog defe naa ne képp ku dugg tey Touba
comme yeneen bis ak yi di ñëw defe naa ne doo jooy dara ci lekk doo jooy dara ci naan ndax lekk gi am na solo sell na te baax na ndax docteur lañu donc gis naa léegi liñ fi joxe dem na ba mi nga xam ne même ku fi diabétique ci koor ñoo xam ne dañuy woor te am diabète te ñu dañuy woor te ñenn ñi sax nga xam ne woor wàcc na leen préparé nañ leen ba nga xam ne ñoom sax mën nañoo dogu ndax am na lekk yu am suukar am na lekk yu am suukar ba ci lépp lu nga xam ne suukaru diabète la am na ci donc ndox ma bu doon neexan sax ñu jox ndox robinet waaye day am loo xam ne day baax ñu leeral ko boo demee bañ lay jox ndox Evian xam nga ne ñooñu bu ñu sañoon lépp taw feex lay doon donc daal may ñaan yàlla képp ku nga xam ne taalibe nga loo defal Touba rek bul ko xeeb ndax xam ne lépp ci jaam yi lay dellu parce que ñi ma fi gis man de ñi ma àndal ñëw Dakar ba fii ñëpp du ñuy murit de ay jullit lañu waaye ci kër gi lañ bokk rek te leer na ma ne ñi ma fi gis ñuy dogg fii it du ñu taalibee sëñ Touba rek de mais ay jullit aqi nañu ñekkul sax ñenn ñi nga xam ne duñ jullit waaye xéwal jot na ñuy war see mën barkeelu loolu nag ñëpp ñi nga xam ne sëñ Touba ñoom la ko dénk muy sama sëriñ sama xarit sëñ Afia ak njabootam bu sobi war nañ leen gërëm sant leen ndaxte teel nañu liggéey bi nga xam ne rafet na man de su ma doon ne mënoon naa toog fii jeexale fi sama woor day xam ne xéwal rek laa fi fekk ndaxte nag wax dëgg yàlla bu yàlla tax rek ñuy wax lépp mi ngi fi dara maa ngi ko fi ku fi dugg ñi nekk sama ginnaaw duñ ma bàyyi ma wax leneen lu sul noonu wax dëgg yàlla yàgg nañoo dog koor waaye lu mel nii fi ñu koy gis bariwul waaye loolu nag jàngat la rek boo xam ne sëñ Touba da koy defal boromam ndax di ko fekk si fi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala foofu la ko laaj boobu ba léegi nag moom la njaboot gi di dox maa ngi wax ne maa ngi santati yàlla bu baax a baax bi ma mayee ma ñëw fii doo ko si koor ay ñaan fi ñëpp xam nañu fii ñaanu bërëbu ñaan la te am nañu yaakaar ne lu fi ñaan yàlla ku fi ñaan yàlla dina nangu donc lépp li nga xam ne ñaan nañ ko fi ci Touba sëñ Mountakha ñaan ko ñoom sëñ Afa ñaan ko képp ku fi sëñ Touba teg damay jóge sax Touba wax képp ku fi yàlla may nga dugg fii lépp loo fi ñaan yàlla ko yàlla nangu yàlla na yàlla def tawféex ci Touba yàlla na yàlla def tawféex ci Sénégal yàlla na yàlla tawféex ci àdduna ndax liñ fi ñaan du pour Sénégal rek dañoo ñaan pour àdduna am jàmm ndax xam nañ fi ñu fekk xam nañ luñ fi gis xam nañ lan lay jëriñ donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne sama xol sedd na ñi ma àndal sama xol sedd na bi ngeen gisee liñ ma jox xam ne xéwal mënu kaa meesu lépp doyoon na waaye ñu jox ma ay jàngat sëñ Touba ay conférence yu nga xam ne ci koor gi la ak li nga xam ne lii mooy Touba mooy écharpe bii ngeen di gis nii defe naa liñ ma jox daal mënuma lu dul ndax de sant di sëñ Touba bu baax a baax. loolu doon kàddu yi mu ngi ko doon yëkkati moom professeur Daouda Ndiaye ci loole nga xam ne kon moom mooy teraanga ju waa Moukhaddamatoul Khidma jot nañu ko ca defal ci ziar boo xam ne kon ziar si woon na leen ko mbokk yi ngeen ñu topp ba tey ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo ak ci télévision bu UCAB ñu wéyandi 103.5 14h di ñaari waxtu juróom fukki simili moo bootu ci kawam ñu wéyandi. rajo UCAB FM 103.5. 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo ak télévision UCAB xibaaru digg bëccëg gi ñu wax ci leneen jëm rek ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci waa kuréel gi nga xam ne kon ñoom nag doon kon ab conseil municipal la woon foofee ca Njaareem Ousmane Mbacke Ndiaye la yoo moom nag jafe-jafe yoo xam ne da ko gis ca dëkk ba nee na coowal suuf loo xam ne amoon na fa ak caxat-caxatee gu ca amoon ca atum 2016 la woon nee na nag booba ak léegi am na fukk ak ñeent ci ay kilifa yoo xam ne tuddoon nañ leen ca booba ak léegi nag mel ni mbir mi daa tagg témbe tax nag mu koy gësamaat bëgg rek mbir mi ñuy ni ca saafara ndax nee na loolee gàllankoor lay jural askan wi Ousmane Mbacke Ndiaye nekkoon conseil municipal ca Njaareem kàddu yu fësal na ko ca loon ca jukki ñu tawlu ko. maanaam Sénégal bu ñu ko xoolee dafa mel ni dafa am ñaari Sénégal ba ñetti Sénégal firnde ji ma ciy joxe nag mooy jamono yi ma nekkee conseil municipal de 2009 en 2014 dafa amoon ay lëj-lëj yu amoon ci foncier Njaareem ma ne woon sama nattangoo conseiller yi nañu mettre sur la table le problème du foncier à Diourbel maire bi ne nañu audit ca maire yi amul moyen pour dem audit ma introduire une plainte au parquet ñu diligenté ko quelque temps après les 42 conseils municipaux rejoindre ma ci dynamique boobu
ba ñu ubbi woon ay enquêtes préliminaires à la police et à la gendarmerie. Mention spéciale au commandant Mayacine Fall def na fa un travail excellent boo xam ne vraiment nitu yoon noonu rek lay doxalee. éléments yi mu war a jël yëpp comme information ñi mu waroon entendre ñëpp Mayacine Fall entendre leen ci jamono boobu temps boobu il était le commandant de la brigade. même bi mu demee DSCOS liggéey nañu man ak moom et jusqu'à présent je travaille avec la DSCOS nationale. mais nag il y a des stockations stagnation ci procédure bi. lettre bi nga xam ne moom la ma ministre des collectivités locales bindoon en date de 2013 le 31 octobre numéro 2024 lettre bi dafa ma waxoon ne ma jox na ndigal préfet du département Saër Ndao que mbirum foncier na ko résoudre le plus rapidement possible ba pare na ko jox information boobu ba léegi yëgaatuma ci lenn. dossier bi di traîner sur le plan administratif ba ma saisir le tribunal comme ni ma ko waxee ba ñu def enquête préliminaire yi ba clôturer donc am na sax au niveau de la police ñu doon jéem a bloquer procédure bi yëf yi yàgg dara sottiwut ma liggéey avec le juge d'instruction pendant près de 2 ans bi mu liggéeyam ba noppi jël dossier bi jox ko le parquet ci jamono Omar Gueye procureur Omar Gueye léegi pour Omar Gueye mën a def réquisition ñu mën a enrôler dossier bi mën ko àtte parce que dossier boobu am na 14 inculpés yoo xam ne dañoo jalgati woon ci mbirum suuf si ñu waroon leen a àtte teg leen ci yoon ñenn ñi ay membre gouvernemental lañu ñenn ñi nekk ay de grands responsables politiques ñenn ñi nekk ay kilifa diine ñenn ñi nekk ay chef de service technique am na ci sax un commissaire de police qui a été inculpé l'ensemble des inculpés 14 personnes la. léegi dossier boobu doonul dossier bu ndaw ma saisiraat le président de la République mu tontu ma ci lettre numéro 001600 donc daté du 25 mars 2016 bi ma tontoo ne joxe na ndigal pour ñu diligenter procédure boobu sur le plan administratif et sur le plan judiciaire parce que c'est le président de la République c'est le chef de l'État. ministre bi nga xamee ne bloqué nañu dossier bi fii à Diourbel au niveau du parquet procureur ne du def réquisition ma dem secrétariat ñu ne ma dossier bi dañ ko yóbbu chrono ma ne waa dossier boo xam ne kenn jugé ko nan lañ ko mën a yóbboo chrono loolu man xaw ma ko léegi ma demandé waat ministre bi ne ko damay lay ñaan na nga dessaisir le parquet parce que li ma gis xaw ma ko mu dessaisir le parquet ñu jël enlever dossier bi yóbbu ko cour d'appel ci procureur général parce que dama demandé woon nañu fi yebal dig ñu mën a contrôler police est-ce que enquête bi ñu def dëgg la wala du dëgg nañu contrôler gendarmerie est-ce que enquête bi ñu mënee réellement c'est fondé avec nañu enquête ña waroon a faj nag ca fajuñu ñooñu ñoo lor askan wi. loolu doon kàddu yu jëkkee nañu ko ci la mu doon leeral moom Ousmane Mbacké Ndiaye nekkoon conseiller municipal foofee ca Njaareem. ñu wax ci geneen ko kuréel goo xam ne kon ñoom nag ñu ngi doon amal ab bés boo xam ne kon ci Njaareem mu doon conférence bu at mu doon koy def internat moderne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bu Touba Njaareem ca Diourbel ñoom ñoo ko doon amal ca jotaay ba nag ki nga xam ne kon mooy kilifa ak daara ja jot na fa yëkkatee kàddu Serigne Moustapha Diouf ay kàddoom la mu ci jukki ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye. sant bu baax jàngalekat gis nañu seen taxawaay yàlla yàlla fayal di sant bu baax doomu yi nga xam ne mooy COPACEL fii sama ginnaaw mooy gaal yi nga xam ne tey ñoom lañ doon teral te koo ci bu ñett li mooy jàng kii da nga naan ñetti at la kii da nga naan ñetti at yu teg ndax daara ji ci jamono 2019 lañ ko daanaka ñetti at lay teg ak tuuti te ñoom ñëpp fii lañu daanee kon ñetti at am nañu ko bokk am ñetti at ak tuuti maam xaadi ñii ci gannaaw te doomu docteur Fadel Diop ngeen dégg jàng lu am solo lu mu doon jàng kenn ku ne xam na ne yàggul ci daara bi te bokk na ci ñu wax war a toppaat ba la ñuy dellu si waat incha allah dañ toog fee bokk ci toog kon fari day xam nga dañuy wax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di ko gërëm ci lii mu ñu tànnal jagleel bi ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm di sant bu baax Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ñu gunge te tey jàppale ñu àndal ñuy guddi ak bëccëg bu ngeen gisee sax ñu jël diplôme d'honneur di ko jox mu mel ni bokku ci daara ji waaye
ni mu nekk responsable pare jël taxawaay bu am solo boobu ay guddee ak bëccëg mu koy defal waa Touba Diarra di ko def ci daara ji lu mu am tabbal ko ci daara ji fu mu dee ku def mu ne mbaa mu ngi jàpp ci daara ji moo fi ne ku ñi ko jox suukaru koor sax da leen naan sama suukaru koor defal leen ma ko ci daara ji bëgg dem leen mu koy liggéey muy saako suukar sëñ ma kon moom daara ji yëpp yite bi ñu ko taxawalee bi ñu demee ba yàlla dogal ñu am terrain bu ñu jënd fii war koo def daaw fekkoon na monsieur le maire Malick Fall am na leen benn loolu njukkal la ne samay rakk lañ lu ñu soxla rek man ak ñoom benn lañ man sax mën naa bokk ci délégation bi. loolu doon kàddu yi Serigne Moustapha Diouf moom mi nga xam ne kon mooy responsable moralu internat boobee ca Njaareem ñu doon amal jotaay ko waxtaan ci weeru koor gi. mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 koor googee reportage bi sax Moustapha Ndiaye fajaru xool ci rond point Touba bi ñii di jaaykat yeeg client yi naka la ñuy waajale xëdd beeg ñoom seen waxtu yi moo ñu ko may incha allah rabi danañ ci dikkaat ci sunu xibaaru guddi gi ci kàttanu borom bi. ni nu ko baaxoo altine bu jot jàngatu Baye Cheikh Amar lañu ci àndal ñekki laajam. jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ndax xam ngeen mairie bu Touba mbooleem li mu naaloon ci juróomi at yii te li ci ëpp yeggul moo xam muy ay tali moo xam muy ay barabu fajukaay am na ci yoo xam ne sax 2017 la dooroon muy barabu fajukaay ba nekk ca Kéré ak ba nekk ca Sam mbokk yi lu xew ndax ñàkk koppar la déedéet ndax mairie bu Touba am na 4 milliards yuy nelaw ci trésor bu Mbàkke daaw ba ren lu xew ndax ñàkk sàmmonte ak yoon yi ñu war a jaar ngir mën a jëfandikoo koppar ya ndax ñàkk bañ a indi lu leer la ci koppar yi ñu jotoon a jot la mbokk yi damay laaj rek lu xew am lu ëpp 4 milliards ci say compte say chantier di tagga témbe ndax sa yorin wala ndax nañu joxe marché yàlla damay laaj rek waaye mbokk yi lay jeex na ndax kat koppar yooyu conseil municipal bi dajana ci teewaayu préfet ak payeur ngir lan mën a jëfandikoo koppar yooyu toll ci 4 milliards ak lu topp mbokk yi ndax yàlla tali Pakasen bi nga xam ne dafa tàggatémbe diggante Sam ak mbaar ya mën a yegg xaj na ci 4 milliards yi Daaru Marnaan centre de santé bi ñu tegoon xeer wa mu ëpp at ñu xaymoon ko ci juróom-ñetti téeméeri millions tey xaj na ci 4 milliards yi xanaa lay day jeex ndax jaadu na nga yor 4 milliards ci sa gafaga say liggéey di tàggatémbe xel mënu koo nangu de nañu jaareel mbir yi ci yoon te bañ cee seenu ludul njëriñal dëkk bi ak askan wi nga xam ne ñoo tax ñu teg leen ci mairie bi tey jot ngeen ci 4 milliards yu doon neraw ca trésor waaye gàllankoor am na si de ni ñuy joxee marché yi nay jaar yoon ndax bu jaaroon yoon du indi jafe-jafe ci centre de santé bii ñu war a liggéey te ñu naal ko ca Daaru Marnaan ba ñu koy kalaame ci yoon muy tardeel liggéey bi feu rouge yi jafe-jafe yooyu moo ko gàllankoor nañu leeral ñi nga xam ne ñooñu la ñuy jox marché yi ak niñ leen koy joxee ba ñu xam ñan la ak ndax yeyoo nañu ko mbaadu loolu moo daal matériel médical bi war a dem ci barabu fajukaay yi noppi te mënuñu koo dalloo lu xew damay laaj rek liggéey dañu koy jox kakaman table banc yi jëm ci école yi mbaadu loolu mooy gàllankoor bi li jot a ndoppi mbaa du yàqu école léegi mu tëj te école yi yittewoo ko lool ma nga ne lu xew mbokk yi damay laaj rek ko xam wax ma waaye lay day jeex de mbokk yi 4 milliards ngir askan wi jot ci jumtukaay yi nga xam ne yittewoo nañu ko lool seenu ko ba amatuñu ci yaakaar nañu jublu ci liggéey bi te baral ko koppar yi jàppandi na yitte rek la laaj ak bàyyi xel sëriñ bi yitteem yépp mooy dëkk bi ak waa dëkk bi xanaa lay day jeex 4 milliards nanu ko topp tànk baa ngi nañu ko leeral te liggéey nañu koy jox xaritam te mooy ki ko man waaye nañu moytu di ko jox sunuy xarit ndax kat day indi gàllankoor ak tagatéem bi mbokk yi xanaa lay day jeex 4 milliards yi doon nelaw mairie bu Touba jot nañ ci kon de xanaa mbooleem chantier yi tagatéem bi woon ay at bu ñu ci defee farlu dana sotti koppar yaa ngi fi yitte kese la laaj xanaa lay day jeex mbokk yi lu xew. jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. Cheikh Amar ñu sant ko gërëm ko loolee ak ay laajam yoo xam ne kon samp na ko ku am tontu ba kon maa nga lay taaxirlu mbokk yi ngeen di ñu topp ci rajo ak ci télévision bu UCAB xibaaru digg bëccëg gi ci 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ci bande FM bi waaye tam internet bi ñetti w.ad itv.net mbokk yi ñetti waxtu toftal na benn simili fi la ñuy kon yëkkatee jotaay xibaar yi laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fees. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye.
la gënoon a fees ci xibaar yi mbokk yi bokk na ca rek lu soxal li nga xam ne kon moom moo di wàllug fondation Soxna Bally Mountakha ak taxawaay bi nga xam ne kon doon nañu ko nemmeeku ci lu jëm ci wàllug loole di ndimbalante bu dañu koy def loole nag ñu doon taxaw boo xam ne kon jot nañu delsi ci lu jëm ci wàllug ndimbalante ga ak fan ca jot tollu jot ngeen teewlu lenn rek ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kilifa yi ak la nga xam ne kon jot nañu ko ca leeral ci biir jotaay ak xibaar yi ba tey rek àdduna nu jëmee ci wàllug Muxaddamatul Xidma jumaa ja daayira ba fa ne ak itam taxawaay bi nga xam ne kon ñu ngi leen ci taxaw ci lu jëm ci wàllug liggéey bi loole nag doon taxawaay boo xam ne ñu bëri rek ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wa ña nga cay rek ñëw bëgg a dugal seen loxo communicateur traditionnel yi naka noonu ñoom nag ñëwoon nañu ngir tàbbi ci lu jëm ci wàllug liggéey bi jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon jot nañu ko ca gaaral ci biir jotaay ak xibaar yi àdduna nu ba tey jëmee ci leneen mu aju rek ci wàllug taxawaay boo xam ne kon kii di professeur Daouda Ndiaye moom itam ñëwoon na ci jumaa ji ngir rek lu jëm ci wàllug liggéey bi mu mën caa dugal loxoom foofee nag kon ci ba tey jot nañ ngeen a teewlu la nga xam ne kon jot na ko caa gaaral ci biir jotaay ak xibaar yi. mbokk yi jàngatu Baye Cheikh moo këmmal jotaay bi ak laaj samp na ko ci $ñeenti milliards yoo xam ne kon dëkk bee ko moom ma nga ca trésor tëdd muy sàkku rek ngir ñu gën caa def itte ngir mën a eggalee naal yi nga xam ne kon naal lañu ko ci biir dëkk bi ak yeneen i ponk laata loolu itam dem nañu ca njaareem wax ci wàllu ko coowal suuf la fa am ci daanaka yàgg na kenn ku fa nekkoon conseil municipal Ousmane Masseck Ndiaye Ousmane Mbacké Ndiaye moom nag yëkkati ca ay kàddu ci loolu nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ngir bëgg rek ñun ci ay leeral sant leen gërëm leen Pape Sayer Mbaye moo nekkoon ci àddukaay gi machine bi Cheikh bi yéen askan ci déglu bi yeneen xibaar incha allah rabbi guddi lay doon waaye laata lool ni nu ko baaxoo dañuy dem ca daayira Ansaar Dina Islami nga fekk fa Oustaz Sidi Sissoko jamono ji ma nga foofee kon ca makkaan ma bu fekkente ne si jàpp dina Oustaz Sidi Sissoko maa ngi lay nuyu.